barke borom Tuuba barke weeru safar bismillahir rahmanir rahim réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar jógal sa jóg jot na ta fàtte saw na xar bis bu mag ba ñëw na moo di weeru safar ahmadu ne màggalay far sunu naqar ci sunu xol ak sunu këru weeru safar ahmadu ne màggalay far sunu naqar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar màggal gi moo waral murit fàtte naqar wa sababontu kemba fii seeru safar bu demutoon wallaay kon dara duñu jar ñoo yees ci dun bi dun goree fonku safar bu demutoon wallaay kon dara duñu jar ñoo yees ci dun bi dun goree fonku safar moonu mosal soo saki njar bu du konog moom bis bu sen ñuy mosi yar moonu mosal soo saki njar bu du konog moom bis bu sen ñuy mosi yar nan santati borom Tuuba bu wér te sax ci sopp ko te koy fonkal safar xol bu ko sopp booba xol du yëg naqar laaj ko ña jëf tuuti ca bis ba fii safar joxe ba jeexal xol ba feetan meg tefar borom Tuuba képp ko am jërul di wër ku manta am ganaar di wut gileem di tër borom Tuuba ko jar di sant bay sabar tegooli dus lu attanul ba yori bor borom Tuuba dongo ka jar bal du ma nar nan jéema góorgóorlu te jéema dooni gor goree di mooy def la nga man 18 safar wala nga jiital lenn door cee teg safar wala nga def ca loo defun woon ci safar wala nga yëkkati si bis sonn ca far coono bu raw la nga dojoon 18 safar borom Tuuba ñu moom te lii nan koy nafar fàtte ko mooy waral di wut lu dul safar bu doon dañuy jaay moo nu jënd ba nu jar kon moo ñu moom fam nu joxoñ moo di safar ku nekk kam yilif da koy yee ca fajar joxoñ ko tool ya sunuy tool moo di safar kun yee ca njël nga jóg te daat di dan ci far kon bun te daat jógal te waaj di suy safar bur yàlla jox na ma lu baaxoon fii safar kon boo ko fonkee am lu baax bila safar jaxalte sayri fa mu xajjin dafa leer yoolub jihaad xaj Makka lépp ngi safar yaa qaidan li duna kadbin wa safar muxjala kadbin wa silaahin fi safar lim nu defal ci bis mi raw na fàggu teef ngeneeli màggal roy na loor cey ku ko yor yaa man xamaani an waadin wa safar wa qaada li xuyurum min safar mu jël ma cim noon yaa ma tàggaleeg naxar wa mat gi yu yépp jox ma fii seeri safar bu dëkkoon ak dem gi wolof tabbi saxar te lii lu wér la bun goree fonku safar bilay ñoo yey teeruwul lu dul safar moo tax ñu xam rajab wa shaaban tey safar bilay ñoo yey teeruwul lu dul safar moo tax ñu xam rajab wa shaaban tey safar laylatu mawlid nabi 18 safar moo tax ñu koy dundal di mawlud ba fajar yool ba nu dik ci guddi laylatul xadar rayum fi tax 18 safar la gën a xer ma naa fa taxaw fii wax ci màggal dafa war li jëf waree màggal dañoo fegal na xar naa far taxaw fii wax ci màggal dafa war li jëf waree màggal dañoo fegal na xar tañaan borom Tuuba borom 18 safar kàttanu jëf ba jot mbigum 18 safar tañaanalaat bépp murit na ñépp wér ku nekk am lu kawe njortam fii safar amiina yaa rabbi bi xaqi si safar tukki bu mel ni dootu am weeru safar jëriñ Ababakar te jël ñaanal bu wér ki tax nga mos neexatu màggaluk safar jëriñ Ababakar te jël ñaanal bu wér ki tax nga mos neexatu màggaluk safar sang ba sëriñ Mor Sekk yàlla yàgg wér jaali ba toog màggal gi rek moo ko ñor Cheikh Muntaxal Basiru yàgg lool te wér mbégum bëri di fekk junni ci safar Cheikh Muntaxal Basiru yàgg lool te wér mbégum réeni fekk junni ci safar
Cheikh Muntaxal Basiiru yàggu lool te wér mbégum murid yi fekk junni ci safar amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin wajal xilaam min midaadi lil ilah wali rasuli junnatan kulila màggal gi lay fàttali ñun ñi màggal ku dib murit bis bi bu seede xeexal màggal gi lay fàttali ñun ñi màggal ku dib murit bis bi bu seede xeexal alhamdulillah ma wax ci màggal ku bëgg a màggal sant moo di màggal alhamdulillah ma wax ci màggal ku bëgg a màggal sant moo di màggal jëriñ Ababakar jógal te waxati waxala war bu kenn waxul ngay waxati màggal gi jëf la waaye ki telawul dara defal wax ji di jëf ju tuutiwul ci géeju sopp la ci lay feyaani xidmal la mooy saa yi te dun rootaani màggal la sañee jox ndigal ku di murid mu fonk màggal gi te nuy moytu marid ba mooy ki lay joxe ñu lu dul ndigal lu mën a doon dawal ba raw tabbi ndigal moo tax ma naa la na nga dof ci màggal ku dofagul du def dërëm ci màggal Cheikh Ibra Fall moo ñu xamal jëfe ndigal fépp fu sangam ba joxem fa lay jubal li tàmmulee gileem di wàcc ba Ganaar moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar li tàmmulee gileem di wàcc ba Ganaar moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar Cheikh Ibra ne borom Tuuba mu njëkk a wax maa nga ca loola ndax du juum ci biir ma Cheikh Ibra Fall bi lay baabul muridina xalilulay man sopp naa la lool te def la buntu Cheikh Ibra Fall sa mboor mi man lay xañtu kon bu ne woon Ganaar ba jàll mbaam foo ci bisu màggal war na kon mbaam yëpp jeex saa wax ji nag murid yi doy loo sëñ bi wóolu ko faaw lay misaal pas-pas bi ma dee si lamp sëñ bi nee na woon su ma ne woon sàngara toñ la ci bëggoon ma dee si waat ci lamp sëñ bi nee na woon su ma ne woon sàngara toñ la ci bëggoon Cheikh Ibra dem wuti ko moo dib saadix nan roy ci Cheikh Ibra ba doon ay saadix bis yëpp baax na waaye nag ndigal la ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la buñ topp bis yi kon bisam ba xëy ñëw fekk ñu jeexal sonn li mat naa daw mbartax bu dee combat roi des arènes day moytu suqi ak mbapat ak lambaan bis yi bi nii la mel bu du kon màggal kenn du fi tal dara bana day seetal bu du kon ak dem gi wala fu nasraan te kon billaay ñëpp dem niiraan bu du kon ak màggal gi nasraan si not na bis bi ci leen esek ba ñibbi bi wàccu nun Cheikh Abdoulaye nee na bis bi di màggal mooy sunu bis murid bi dee ko màggal daale ne yéen a lépp xam ne màggal man na leen lépp fasal ci màggal wér na ma lool am na murid yoo xam ne donte amul lu dugg dox te wér ne nan bokku takkuwaat te xam ne màggal murid bi ci sàggan ñu xëy ko toroxal murid bi ci farlu di raw ba faw te yëg ëllëg xéwal yi ñëw na jaw Cheikh Saliou moo ko wax te lii lu leer la misaal mi Cheikh Béthio la lii bëccëg la Cheikh Saliou moo ko wax te lii lu leer la misaal mi Cheikh Béthio la lii bëccëg la jëwriñ sa wax ji doy na kon taxawlul màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal te ñaanalaat bépp murit bu doy loo borom Tuuba jox ko lu koy xëy bégloo te ñaanalaat waa réew mi ak bitim réew ku nekk am gëléem yu rëy ñu ànd teew ñangaan di tey ñëw ñu toog ña te màggal
Ahmadu moo ngi fépp xool ka màggal ñangante te ñëwul ñu toog te màggal Ahmadu moo ngi fépp xool ka màggal te bàyyi laaxi ci ceebi ak mbat nga lax yi di sax ndawal gi di ko jox mbindeef yi te bàyyi laaxi ceebi ak nga lax yi di sax ndawal gi di ko jox mbindeef yi ku dem sa kër togg sa laax def sa nga lax màggal gi soos la baa nga saak junni pitax lépp lu ni def benn bis du màggal lu jom bis yëpp di gën gi màggal kon maa ngi ñaanalaat murid ba sëriñ Moor Sekk maraaxib jëkk màggal ba mu woon ci barke màggal gi wa Cheikh Muntaxa màggalub jàmm barke Cheikh Muntaxa amina ya rabbi bi haqqi wajhika يا واحدا ليس يرى مشركا آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشركا آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشركا آمين يا رب العالمين جرجف برم توبا